أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المهدر ولتأتوا فيه بنظرة تأتي لنا بزفر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi nuyu di ziara waa Sabat Ansaaru Diin yëpp di leen ndokkeel di leen jaajëfal ñu ngi leen di gërëm ñu fas yéene del siyaat ak yéen ci seen dars bi di Seyru Qalbi nag ñu baaxoo ko ànd ak yéen aljuma ji jot ci waxtu bi ñu ngi taxawoon rek ci bàyyi di wax ne qaatibuhu bil sheri wal qalami alladi yuqarribu al aqsa mawqit mutarjima maa ngi wax ak yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci ay woy maa ngi koy tàgg ci sama xalimba yi way ak tàgg ci xalimba yooyu nga xam ne ñooy jegel li nga xam ne lu sori la woon bàyyi ne maa ukki nu mu tarjima amul lenn loo xam ne lu ñu waroon wax lu dee ne wax naa ko rek bàyyi mu ne nag mu ngay wéy di wax ba léegi mu nga naan bi barrin wa barin qad ba'astu madaihi wazal yawma asdu fil hawa mutajamjima bàyyi mu ne bi barrin dem naa ci yonant bi jaar si jéeri ji wa bahrin dem naa ci yonant bi jaar si géej gi mu ne qad ba'astu madaihi mu ne yónnee naa samay tagg ci yonant bi wala nga wax ne ñi doon dem ci géej gi yónnee naa leen samay tagg ñi doon dem ci jéeri ji yónnee naa leen samay tagg mu ne wazal yow ma bés bii nag asdu maa ngi nii di woy fil hawaa ci kaw jaww ji mu taya jam ji maa ngay baagante rek ci kaw jaww ji de bàyyi mu ne bi barrin wa bahrin qad ba'astu madaihi wazal yow ma asdu fil hawaa mutajamjima mu ne ñi doon dem Makka di jaar ci jéeri ji yóbbante naa leen samay tagg waaye ñi doon dem ci géej gi yóbbante naa leen samay tagg wazal yow ma tey jii nag asdu maa ngi sadd ay woy fil hawaa ci kaw jaww ji mutajamjima ma ngay bagante rek ci kaw jaww yi de waaye mu ne uqaatibuhu bil madhi wa huwa bi taybatin wa inni aral baytal atika muharrama uqaatibuhu maa ngi wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bil madhi ci ay tagg de wa huwa fekk yonent bi bi taybatin mu nga ca tayba wa inni naka man baay ara maa ngi gis al baytal atiqa néeg bi nga xam ne mooy néeg buñ goreel ba al muharrama néeg bu tedd ba ulaahizu maa ngi fetlu ruknayhi ñaari ponkam ya amassu maa ngay foon maa ngay raay muqabbilan maa ngay foon de mu ne ulaahizu maa ngi seetlu ruknayhi ñaari ponkam ya amassu maa ngay raay muqabbilan maa ngay foon amassu maa ngay foon makaanan barab boo xam ne samahu foonoon na ko albadru weer wa muhrima ko ñu harmal ka mu ne maa ngi nii di seetlu ñaari ponk yi nga xam ne mooy ruknul yamaani ak hajarul aswad maa ngi raay di foon ci barab bi nga xam ne ki nga xam ne moom mooy badru nga xam ne mooy muhrima mooy yonant bi la ci jublu sallallahu alayhi wa sallam mu ne barab yi yonant bi taxawoon di ko raay di ko foon de mu ne man taxaw naa fa tey mu ne hajarul aswad ak ruknul yamaani la jublu ci ñaari wax yooyu kooku mooy Baay radiyallahu anhu moo tax Baay a ngi wax naan ulaahizu ruknayhi amasu muqabbila asummu makaanan samahul badru muhrima ulaahizu maa ngay seetlu ruknayhi ñaari ponkam ya amasu laal na muqabbilan foon na asummu maa ngay xeeñtu makaanan barab boo xam ne samahu foonoon na ko albadru weer wa muhrima ko ku ñu xormal ka mu yonant bi sallallahu alayhi wa sallama léegi nag Baay mu ne bi zamzam ca zamzam fawqal bi'ri maa nga ca kaw teen ba min batni makkata ca diggu makka unaasidu maa ngay sadd ay woy ay maa ngay sadd madhal haasimi maa ngi tagg yonant bi waaye mutarannima maa ngay toftale loola rek maa ngi sadd ay woy di tagg yonant bi alayhi salaatu wasalaam waaye maa ngi koy toftale di ko baamuwaat rek Baay mu ne bi multazamin al muslimuna dawiyuhum bi zikrin wa takbirin tarakulla harama mu ne bi multazamin ci barab bu ñuy wax multazam wal muslimuna maa ngi gis jullit ñi ñëpp dawiyuhum ak seen riir ma cay mu ne bañ nekkee ca xaj ma mu ne jullit ñi ca multazam maa ngi gis ñoom ñëpp ñu nga riir bi zikrin ñu ngay tudd yàlla wa takbirin ñu ngay kabar tara ci ngay gisee alkulla mboolem jullit ñi ahrama ñu nga xarmal de moo tax buñ demee ba ci jamono ñu gis ay borom xam-xam ñuy doya dal li nga xam ne moom mooy armal
te yonant bi harmaloon mboolem nit ñu baax ñi armaloon nga dégg Baay mu ne multazam de gis naa jullit ñi ñëpp ñu def seen kuréel ya mu ne ñu ngay sikkar di kabar nga gis leen ñoom ñëpp ñu nga armal kon nooy déggee ñi nga xam ne dañuy doya dal armal tey ca ñu fonk te ñu xam leen ci diine kon nañ delloo mbir mi fam nekkoon rek mooy cosaan ak cosaan ya moo tax Baay mu ne fa man lii bi ilmaamin bi taybata bin naqa maqarri rasulil jaa aqiran muqaddama mu ne fa man lii ana fan lay tukkee ñeexal ma bi ilmaamin ci ak matale mu ne bi taybatin ca tayba bi naqaa ci barab yu sell ya fan mooy tayba mu ne maqari rasulillahi foofu mooy sax waay ak yonant bi ban yonant mu ne yonant bi nga xam ne jaa moo dikk dikk na aqiran moo mujjee yonant yi waaye muqaddama moo jiiti yonant yi ci biir téere bii ba léegi da nga ko fekk beneen yoon muy wax ne fa huwa axiru mabuusin wa awwalu saafiin wa awwalu man yaalul jinaana fa tuftahu gis nga bi mu waxee ne yonant boobu mooy ki nga xam ne moom moon dikki nga xam ne moo mujjee yonant yi waaye moo leen jiitu de moo tax mu waxoon ko beneen yoon ne mu ne kii mooy ki nga xam ne moom lañ mujjee yónni waaye mooy ki nga xam ne mooy njëkk a yëngal buntu aljanna mu hubbeeku mu dugg moog ay nitam waaye ngi noonu dégg yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan maradi aminallahi markazi ahmadin biha intazara al islamu ala wa afqama cay Baay mu ne maradi namu waay sama jubluwaay ñu ne fan la mu ne aminallahi mooy kóolu teg yàlla bi déglul wax ji de Baay du wax hasard waxut laahu de waaye laahu aminam ba mooy ka nga xam ne kooka la laahu xoolu ci bagaasam yi ñu ne kooku mooy kan mu ne markazi ahmadin kooku mooy santaraluk ahmad de mu ne biha ca markazu bo ahmad boobu intazara la tasaarooxe intazara la dimbande kooxe al islaamu islam la muy kowe wa ak fama muy gën a fuug muy gën a màgg de lisan mu ne ci markazu santaraluk yonant yàlla muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam fala l'islam dimbande kooxe fala amee ak pugare ñu ne ndax foofu la xem Baay ne biha dalla jibrilul aminu muwadiban wa mastaqdaman fii thani man jaa maqtama Baay mu ne biha ci santaral googu zalla ca la mujjoon Madina la jublu ci barab ba wala Tayba mu ne biha ci barab boobu zalla mujju na jibrilul aminu jibril mi nga xam ne mooy amin muwaziban mu taqoo mu ne jibril dem na bi nga xam ne dafa mujjoo taxaw ak barab boobu muy santralu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam muy Madina wa mastaqdaman jibril a nga sakkoo liggéeyal fii sa'ni man ci mbiru ki nga xam ne jaa amoo dikk maxtama di kaste yonant yi mu ne jibril dafa ñëw rek taxaw Medina dem na bi nga xam ne day ñëw bés bu nekk di indi ay wax yu bugatul kiti ak Medina lan moo taxoon loolu mooy dafa bëggoon liggéeyal yonant bi nga xam ne moo dikk rek pour motali yonant yi de moo tax Baay mu ne alayka salaatullahi summa salaamuhu min al abdi ibrahima sawqan wa maxrama alayka yàlla na nekk ci yow yonant bi salaatullahi julleeg yàlla summa salaamuhu topp ak selmalam bu ñu waxee salaatu ak salaam nag Muhammadul Misri ba mu koy wax dafa wax ne salaatun law tanazala kaana sirran wa ruhan min mahabbatikum taqibu wa jisman la yufariqukum daima wa qalban min mahabbatikum tazubu loolu la Muhammadul Misri waxoon li kenn mënul koo wax kon jërëjëfee Baay beneen yoon moo tax mu ne alayka salaatullahi summa salaamuhu min al abdi ibrahima sawqan wa maxrama mu ne julleeg yàlla ak selmanam yàlla na nekk ci yow yonant bi sallallahu alayhi wa sallama min al abdi bàyyee ko na ci jaam bi ibrahima di ibrahim sawqan ab cofeel wa maxrama ak mbëggeel ak cofeel bu dëggu moo bàyyee ko ci jaam bi di ibrahima jëm ci yow waaye mu ne alayka salaatullahi summa salaamuhu qawiyu rajain bal ata mutasallima julle yàlla ak seen maanaam yàlla nekk ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallama qawiyu rajain mu nekk ku dëgër la ab yaakaar balli xew kay ata dikk na mutasallima di nuyu yonant bi rek sallallahu alayhi wa sallama wata Baay mu ne alayka salaatullahi summa salaamuhu fa farrij kurubal muslimina wa mima alayka yàlla nekk ci yow salaatullahi julle yàlla summa salaamuhu topp ak seen maanaam de mu ne fa farrij yàlla nga teqale kurubal muslimina mu ne njaqarek julit ñi ñëpp waa mima te nga matale ko de julit ñi
seen njàqar yi yëpp yàlla na nga ko teggi te nga matal jàmm ci ñoom baay mu ne alayka salaatullahi summa salaamu wa minka iyaabi mustafa al kawni mukarama alayka yàlla nekk ci yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam salaatullahi julle yàlla summa salaamu topp ak seen malam wa minka ci yow tukkee na ci yow iyaabi suma dellu wala suma mang iyaabi dellu suma mustafa al kawni yow mi nga xam ne yow lañ tànn ci kawnu bi mukarama yow mi nga xam ne yow lañ teral wax naa leen ba sonn ne leen Baye buy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tur bu nekk rek dafa am ci maqaama bu mu koy waxee saa boo déggee Baye wax ci mbindam yi Moustapha xamal ne loolu du fii de Moustapha ameewul fii ci xaalamul arwaax bi waaye ci xaalamul asbaax bi waaye ci xaalamul arwaax la de Moustapha bi ko yonent bi di tudd nekkul woon ci xaalamul asbaax loola démb la woon fan la woon mooy ba yàlla waxee ne alastu bi rabbikum ruuxul rabbaani ba nga xam ne moo waxoon ne balee ruuxu booba dem foofa la yonent bi tuddee woon Moustapha foofa lañ ko tànnee woon nga xam ne moom moo xaacu gauche xaacu droite ne balee ruuxu yëpp dal di topp ci moom ne balee ndax moom mooy ruuxu rabbaani moo tax daal ahbabtu an yaarifuni fa xalaqtul xalqa fa bi yaarifuni kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo tax ki ko xam dégg mu ne ko rasulun min al mawla wa adamu lam yakun wa yabka rasulan daiman muazzama muhammadu ruhul jismi wal jismu ahmada cey Baye dëgg ni mu taggee yonent bi moom rek moo ko taggee noonu moo tax beneen yoon mu waxoon ne qabahallahu unaasan qad yaraw xayraka mu ne yàlla bañ na sib na ñoo xam ne dañuy gisal yonent bi keneen ku dul yow mu ne dañuy gis keneen ku dul yonent bi wala ñu utal yonent bi ñaareel de qabahallahu unaasan qad yaraw xayraka saanin yàlla bañ na ñi nga xam ne dañuy utal yonent bi ñaareel yonent bi amul ñaareel ñu ne ko yonent bi mooy kan mu ne muhammadun fardun jawharun lan yuqassama kenn la jawhar la te kenn du ko séddoo de kooku mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam cey waaye ki koy présenté it mooy Baye de moo tax mu ne fa wa min ka iyaabi mustafa al kawni mukrama sama dellu wala sama mang yëpp ci yow la bàyyee ko yow mi nga xam ne yow lañ tànn ci kawnu bi yow miñ teral ki kooku mooy Baye radiyallahu anhu moo tax mu ne alayka salaatullahi suma salaamuhu fa yurzaqu wafdi min ka aw bano maghnama alayka yàlla nekk ci yow yonent bi salaatullahi juleeg yàlla suma salaamuhu topp ak sel malam fa yurzaqu yàlla na nga xiiwalal wafdi mang suma délégation bi min ka bi bàyyee ko ci yow aw ban ay xeewaluk dellu wa maghnama agum mang de délégation bi nga xam ne bàyyee ko nañ ci man ñoo xam ne ñoo jógee woon ci man dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy dellu délégation bi ma àndal yëpp yàlla na nga xewalal leen ay màng ak ay xewal yuñ dellu xaale waaye mu ne alayka yàlla nekk ci yow salaatullahi julleeg yàlla maa qaala fekk sax na di wax mukramun soppe ne a tayfun mo ndax dafa rañaan a tayfun sara xoorooru ngementu yi rañaan nañ am wala sax ana rak bi anaka suma gawar gi yamama moo jublu de xam nga wax googu lu muy firndel mu ne fekk maa ngi sax di wax ne a tayfun sara am ana rak bi yamama loolu nag boo ko déggee rek xarfu alif bi nga xam ne moom lañ tàmbalee woon téere bi xarfu boobu moom mooy jeex tey muy xarfu alif bi xam nga mu ngi ko commencé woon ci atayfun sara am anna rakbiya yammama ma waatina xayri naasi li sayri sammama bim demee boo war koo jeexal mu ngi ko jeexalee ci alayka salaatullahi ma qaala muqramun atayfun sara am anna rakbiya yammama julleeg yàlla ak sel malam yàlla nekk ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne loolu nag bokkañ mu ne maa qaala fekk dañul di wax rek muqramun ab soppe ne a tayfun a saramo ndax dafa rañaan tayfun xorooru ngementu yi am wala sax ana rak bi naka sama gawar gi yamama moom moo jublu wala moom moo décidé de mu ne fekk maa ngi sax di wax loolu rek salaatu wa salaam yàlla nekk ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallama kon foofu la ñuy taxawal darsu bi buñ del si haate ak yéen insha allahu ñu jàll ak yéen ci xarfu ba bi lan la ci bàyyi di wax ñu tënk ko dafay wax naan bali inna hadi ardu taha muhammada azaka haqiqun zaka salun wa qarqadun wa za uhudun haza qubaun wa bayna za wa dhaka maradu mulhamina muhammada allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin